bok amé internet de la destroyer du centre ça sonna di contentement une dicté entre yeen né la le bay babacar ñu international la voix d'or ñu la koy ça sonna té ñu ñëw c'est puisque way dox fek fi dal fek ko xam ci plan carte animatrice le di présentatrice lepp lu nga xam ni ci walu art ñëm lé ma sha Allah man domaine am la way ñu ko fekk fi ci boutique ñu bëgg waxtaan ak moko haa ci ci ma ngi lay fay di la ziar di la jaajëf di la kontaan am bëkk jaakaar ma voilà diamant contente moy dikk ci yow parce que présentation way bi ñëw fekk na la fi c'est ci bu melni est ce bu baax bi fi waaw lama naan sentu asaman jarta bu fan photo le bis ba tax na Pisco moy xalé bi xew ci réew mi xalé bi nga xamné bo amé programme bo fi ñëwé dégg dali tay dali déw ak dali masaya ndax bo duggé sa xol day fex lu ñu ba tax na dal ñak ko set woro ci lim réew erreur la ñak ko set ci erreur la kon comme niko awa kan waxé rek tawat kala ma sha Allah bu duggu Pisco bo neral la fi lepp xawé ndanan bu nek bo ñëw di ko fi fek way tam awa comme ni awa actuellement dans une parcelle assez bien du bien parcelle que ñep ko ko way tam ñep di ko sétan ndax ba ak yaak ba tara yaak mo ko ko ñu ko donc la def ci wa xé wa parcelle bi du la bay waaw dama naan lañ na bu mu neex ndax fi nga juggo fi nga magge fi nga déggé dal fi lañ la bëggé fi lañ la soppé comme jaar na tay bu ñu ma féké fék na sama place of frère bu nek fi xata ci man ndax dama naan ñun duggu di parcelle parcelle lañu am parcelle lañu titéro ba tax na képp ku jog pour investir parcelle dañ lay jappalé wayé lima naan di jéggalé ka day baalé bëgg ñëpp sa yu ma xëyé suma jullé dama naan yalla ma yalla may xol bu ma xajju nit ba tax na yalla ñu may dimbali ma ngi xajju nit ndax bayi ngi ni rew ni ngi bayi ngi ni sénégalais ngi lay sétal ndax ñu ko ci baax baax ak toal kala ma sta ko fofu lu mu noy man jom ni secret lo li may wax secret bi len rek la moy biñu santé yalla ba way dañu am ñaanu waaju suñu nday dañu ñaan ak suñu baye bu baax di ñaanal ñu kon lan lañuy ti néna lu mu dox di ragal gi lan la lan moy problème ku ñu ñaanu waaju mo ñuy jallé fu ne wallahi ndé tam ñaanu waaju rek mo ba taxam ku ko am rek ñako dara way tam ko lan nga wax client yi nga xam tane ñoo ci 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 waaw xam nga lima wax sank rek lay waxat néna yéxati ñak la yombati recc té fo romb ñu gar wala ya ko tay ndax da nga sol lu baax bo solé lu baax ba jaar ci Pisco deug neexu sa grade day yofu té niveau bi day aj waaw xam nga lima wax rek sank lay waxat sentu asaman jattu ba fan photo lu gis desperative bi ma xam nga fu way tol da koy seen barki allah ji fallu dañ koy deg fu ne ndax nak dama nan xalé yu baax ño fa nek yu gëm yu meilleur xalé yu sen loxo set ba tax na ku dekk micro rek sa xol day fiir ndax nañu koy defé ak nañu ñoy jëlé yokku sa tar way yokku sa voix mu jëm ko xana ko yene fi nek liw bi liw bi ngelaw li la waxuma la xaw way ki vraiment ça a été un plaisir xam nga jakarlo ak awak kas kan neena la moy borom dekk bi waye tamit senegal gi ko baye ngal ndax ko bax na ko yaatu na vraiment ma sha Allah to kan la waye tam ni la wax rek vraiment content na ci yow ni la delo jukka bu baaxa baaxa tax tout nit de la diaspora du centre tek na ci yow bu baaxa baax kon mo ngi nonu ça a été plaisir d'avoir neena rew mi dawlet setan bi diaspora mo xew ci rew mom la nit ñi bëgg man kat jaar ci couleur bu rafet mom la bëgg kon mu ngi nonu